grande émission sur votre scène Taco TV. Oui, avec votre émission préférée, École ak Mame Khalifa. Émission bu mag baa ngi noonu mbokk yi yegsi na yéen a ko doon laaj émission bu mag bi Mame Khalifa di leen koy defal l'école ndaanaan ci biiri ndaanaan di ci dalal ay morom yi ndaanaanam. Question réponse entre enseignant et enseignant, élève et enseignant. Ay jàngat yu am solo ci biir école yi wante du ca yam di dalal enseignant yi benn par benn ñu jooy li nga xam ne moom moo leen metti wax li nga xam ne moom moo leen naqari ci biir enseignement bi xanaa leer ne woon na la yow mi doon wër Taco TV lépp fii lay leeree gaaral nga votre scène préférée bul ko fàtte toutes les mardis sarcel sa téléphone toog di ko xaar yu doy waar seen émission l'école ak Mame Khalifa yamul ci loolu yow mi nga xam ne seetaan na vidéo bi nga am ci ay question bind ko ci suuf moo xam question yu jëm ci élèves yi la wala ci enseignants yi wala jàngat yu am solo yi ñuy def ci biir daara yi bu ko defee ñu andi la si yeneen émission yoo xam ne yu am solo la kii émission baa ngi noonu l'école ak Mame Khalifa sur votre scène préférée Taco TV lumière du cœur leeru xol leeru xol yi salaamaaleykum suñu mbokku internet yi nuyu nañ leen fi ñu leen daan nuyoo ci suñuy antenne ci suñu chaîne YouTube bi di Taco TV ak yéen ñi suivre suñu émission école ak Mame Khalifa tey suñu émission ñëwaat ak beneen invité ñu koy wax monsieur Niang ñu gën koo xam ci Amadou Niang nekk jàngalekat fële ca Matam monsieur Niang ñoo ngi lay nuyu. salaamaaleykum mbokk yi suivre seen YouTube Taco TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm di leen jox yéen ñëpp seen wàccuwaay di nuyu mbokk mi ñu dalal fii di ñu poser question yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di wax at mi ñu nekk di année scolaire bu mouvementé bu bëri ay yëngu-yëngu ñuy ñaan yàlla rek yàlla nuy doon at bu ñu gaaw fàtte te yàlla bu ñu dundati bu mel ni waaw at mi xaw na doy waar trop waaye sant yàlla bu baax bi nga xam ne ni dund nañ ko ba yegg si fii di ñaan yàlla ñu yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin ak suñu teeyu bakkan incha allah ñu ngi leen di déglu ñu ngi déglu mbokk mi pare nag ngir tontu bépp laaj boo xam ne laaj nañu ko waa kay maam. jërëjëf monsieur Niang am na solo parce que wax nga année bi dafa jaxasoo bëri na ay wax bëri na coow mais nag dem nañ ba nga xam ne li des suñu diggante ak examen yooyu di CFEE di lijaasa bu njëkk ci xale bi bareetul yow jàngalekatu CM2 nga fan ngeen toll ci waajtaay est-ce que pare ngeen li ngeen war a def si xale yëpp def ngeen ko wala am na lu des. waaw kay dañuy tontu ci question bi njëkk bi ñu posé muy question bu am solo. waaye alhamdulilah la ñuy wax dañuy sant yàlla bu baax xëy na amoon nañu retard bu xaw a gudd sax waaw 3 ak 4 mois yoo xam ni toog nañ ko jàngale wuñu ko mu métti woon lool nag waaw métti woon na lool mais alhamdulilah ginnaaw biñ ñu sous ordre du président biñ dellusiwaatee jéem nañ suñ kémt lay kattan ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal ñëpp wax dëgg yàlla ñëpp jàpp si muy parents d'élèves yi muy aussi yeneen enseignants yi ñu wër. ku si ne aussi def ci loxoom moo ñu yombalal liggéey bi nag daanaka lu kenn mën dañuy wax ni ñaar wala ñett ko dàq daanaka ñëpp si jàpp pour ñu mën a yeggale mbir mi mën a def rattrapage yi mën a def révision yi te lépp macha allah jaar na ci yoon yeggale nañ ko si jàmm lékkay li si des rek moo ñu dugg ci examen yi te ñaan yàlla génn ci ak alhamdulillah mën naa wax ni pare à 100% moom mënul nekk. waaye mën naa ne à 98 wala à 99% alhamdulilah li ñu waroon yëpp def nañ ko ñu ngi ñaan yàlla daal examen yegg seeg jàmm ak salaam ba ñu affronter sujet yi jàpp nañ ñi daal ak effort yi ñu def yëpp yaakaar nañu xale yi apte nañ ci ngir def épreuve yi ñu leen di war a jox bépp épreuve daal boo xam ne jox nañ leen ko jàpp nañ ni xale apte nañ ko pour def ko waaw ndax enseignants yi wax dëgg yàlla góorgóorlu nañ taxaw nañ ba jéem a rattraper le temps perdu. même si bu fekkee ni ma ko waxee rek mënuñu rattraper lépp mais la majeure partie li nga xam ne moo ëpp solo def nañ ko te yaakaar naa ne fi mu ne nii mën nañu def examen yi ak conscience tranquille ci li ma jàpp. est-ce que yaakaaroon ni kon li waral amu leen 100% pour préparation est-ce que yaakaaroon ni 4 mois yi ngeen toog xale yi demuñu si école yi te xale moomu demul école pour mu jàng sa kër ga du yomb
est-ce que yaakaaroon ne toog boobu ñu toog ci kër yi deful impact ci ñoom ba nga xam ne li ñu waroon a jël yëpp duñu ko jël. waaw comme ni nga ko waxee impact moom du si ñàkk waaw am na ci impact moom loolu moom du lu ñuy werante parce que ku ne xam na xale yi ak suñu environnement yi surtout dañuy nekk ci dëkk yoo xam ni pays sous-développé lañ waaw ñuy réew moo xam ne amuñu doole maanaam waajur yi duñu am trop doole ji pour téye xale yi ci kër gi pour wutal leen ku leen di jàngal wala pour mën leen encadrer nu mu waree waaye dafa fekk ni rek avant ñuy dem. jotoon nañ am benn acquis bu baax maanaam jotoon nañ am au moins 5 mois yoo xam ne xale yi jàngoon nañ ko maanaam de octobre au mois de mars xale yi ñu ngi doon jàng kon ça veut dire que foofu noonu desoon nañ des l'essentiel te ko xam classe CM2 xam ne classe la boo xam ni enseignant bi bu ci duggee rek dafa war a jël yëpp mbir yi en main dafa war a teel a démarrer programme am teel a def lu mu war a def parce que aussi yu mel nii toujours dañ koy prévoir dañuy xam ni année bi tout moment mën na am ay mouvement mën na am ay perturbation moo tax depuis le début daal def nañ ci lu ñu mënoon yëpp lii nag moom xëy na mooy natt bu ñëw rek waaw dañuy wax ne ndog-ndog la woon ku ne xam ne ni même bu dul lii sax xale yi dañuy am ay 3 mois de vacances di toog teewul buñ ñëwaatee début bi bien vrai que dina métti mais après dañuy ressaisir def li ñu war a def ci bopp xale yi xam ni affaire yi moom du yomb def seen bopp que ni léegi caaxaan jeex na même bu fekkee ni li ñu amoon temps pour préparer bariwul trop même si bu fekkee ni 1 mois et demi wala 2 mois la bariwul woon mais jéem nañ daal ak effort bi ñu def yëpp du rek di jàngale mais aussi da ngay doon psychologue maanaam da ngay ñëw ci xelu xale bi di waxtaan ak moom ngir delloo si ko xamal que ni carrément fi mu ne nii caaxaan jeex na il faut que ngeen def effort nécessaire il faut ngeen fàtte toogaay bi fàtte vacances bi fàtte lépp waaw ngeen concentré wu wax dëgg yàlla def nañ ci lu ñu mën moom xeex nañ ci bu baax a baax a baax a baax li si des nag évaluation moom comme li ñuy wax rek balaa ngay xam li nga liggéey nga évaluer boo évaluer après tu verras est-ce que lii vraiment am na impact parce que dañuy xool après bu lii jàllee ñu évaluer les résultats de l'année ak les années passées ñu xool est-ce que vraiment toog bi am na ci impact ou pas je pense que boobaa autorités yi daañu mën a jàng ñoom ñu xool est-ce que résultats yi ñu am bokk na ak résultats yi ñu daan am te boobaa dinañ xam ne carrément toog bi xale yi toogoon am na ci impact mais pour man vraiment enseignants yi góorgóorlu nañ ci côté boobu noonu waxtaan nañu ak xale yi delloo si leen ba alhamdulilah affaire yi jàll na si jàmm ak salaam. waaw jërëjëf monsieur Niang ci éclairage yi mais wax nañ ko sànq xale yi nekk CM2 ay fan yu néew ñu def seen examen am seen lijaasa war a dem ci collège mais li ñuy ragal mooy est-ce que bu ñu demee collège niveau bi nekk foofu ak matières yu bees yi nga xam ne dañ koy yokkaat seen xam-xam baaw du leen indil jafe-jafe nga xam ne bu ñu xoolee li ñu waroon a jàng lépp naam jànguñu ko te am na lu des ci ñoom lu baax a baax a baax moo tax ñuy ragal est-ce que ñoom bu ñu demee collège yaakaaroo ne yow en tant que jàngalkatu CM2 dinañu am ay jafe-jafe pour jàmmarloo ak matières yooyu noonu nga xam ne moom mooy matières yu bees wala dolli ko ci seen kaw. waaw ñu lay gërëm ci question bu baax yaakaar naa tontu bi lu simple la mooy ni xale bi ci cycle la génn maanaam cycle boo ko déggee mooy xale bi dafa def classe C yi def classe CP def C1 def C2 def CM1 ba CM2 ren kon benn retard bu mu am bu ndaw mën nañ ko tuddee bu ndaw wala mu bañ a nekk bu ndaw retard bi mu am ci classe bii nii warul mën a poser impact bu majeur ci am niveau am wala ci cursus am waaw bu fekkee ne rek xale bu am niveau la kon daanaka lii nii mën na ko bañ a yàq lu bari daanaka xale bi def na cycle bi yëpp normalement ba ñëw ba ci classe ren jii nii mu am benn ndog-ndog 3 mois wala 4 mois boo xam ni am na lu ñu ci jéem a rattrapé wu même bu fekkee ni bëriwul kon bu demee classe 6e yaakaar naa programme bi fa nekkoon changé wul xale bi aussi yaakaar naa bu fekkee ni def na cycle am normal mën na bañ a am impact trop kon du yàq ci moom dara bu demee tamit li nga wax dëgg la xëy na 6e beneen programme moo fa nekk beneen xeetu jàngalin moo fa am mais bu ñëwee tamit day adapté wu parce que foofu aussi maître yi tamit bu ñu ñëwee daañu initier booy yi xamal leen carrément programme bi ngeen doon def ak programme bi nekk fii bokkul kon xale bi bu ñëwee foofu day jëlaat beneen niveau beneen cycle bu bees kon loolu moom conscient nañ ci bu baax a baax xëy na li ñuy wax nag xëy na problème bi feneen la nekk xëy na ci débat bi ci kanam daañ ci ñëwaat muy problème niveau yeeg et tout ça kon dañuy bàyyi ba ci kanam rek bu question laajee rek incha allah ñu tontu ci mais yaakaar naa pour année bi ren rek mënul am impact trop
pour yàq niveau boy bi pour que mu bañ a def classe 6e pour man xale bi capable na apte na waaw bu baax sax pour bu yàlla defee mu jàll examen am diplôme bi bu soobee yàlla dina am capacité am niveau bi pour mën a affronter la classe de la classe de 6e donc lii nii du ci yàq dara ci sama njàngat bu gàtt. waaw kon xel dana dal ci côté boobu mais dañuy dégg wala dañuy gis sax xale yi des fois ñu dem ba lycée wala ñu nekk collège ba sax ñu dem ba nekk université mais bu ñuy làkk français bi wala langue bu ñuy jàng dafay xaw a des ñu bëri sax dañ naan jàng bi baaxatul niveau xale yi dafa wàcc loolu yaakaar na réew mi ñu si bëri ñu ngi koy dégg léegi yow en tant que jàngalekat fan nga yaakaar na fa la yëf yi dese parce que yéen ñi ne nekk ci élémentaire yi est-ce que nekkul ne yéen ñi nekk ci élémentaire yi yéen a war a def le tout pour que niveau xale yi gën a élevé wala faay bi fan la nekk ba nga xam ne daal niveau xale yi li mu wàccee nii lan moo ko waral pour yow. waaw li nga wax dëgg la ñu ngi lay gërëm ci question bi wax dëgg yàlla question bu ama solo boo xam ne dama ci sawar di ci tontu bu baax a baax sax ndaxte li nga wax dëgg bu wér péng la maanaam constat général la lu ñëpp gis la mooy que ni élèves yi léegi niveau bi dafa wàcc bu baax par rapport ak liñ daan gis au temps waaw loolu moom du lu ñu werante yow mii sax di jàngale nga nekk sa classe nga yor classe CM2 boo toogee sax yow nga imaginer yow ton sa niveau bi nga amoon yow bi ngay def classe CM2 ak élèves yi nga yor niveau bi ñu am nga évaluer le poids da nga xam ni vraiment y a un décalage am na benn différence bu énorme sax yow sax da ngay poser question mais qu'est-ce qui se passe lan la mais nag dama yaakaar ni luy neex répondre la maanaam dañoo toll jamono joo xam ni lépp soppeeku maanaam ñun bu ñuy jàng ñun suñ temps daanaka internet amul téléphone portable amul même télé pour nga seetaan que say waajur dañ la ko doon xañ maanaam yow amu woon sax possibilité pour toog seetaan télé bu année scolaire école xase bu ubbi yow dañ naan la télé guddi yow pare nga ci waaw même bëccëg sax dañ lay sàkkal heure yooyu seetaan waaw man daanaka man ay émission au temps émission yi daan gën a neex ñu leen daan tuddee ay Oscar des vacances doo ko sax seetaan yow da nga koy dégg nii nit ñi di la ko nettali wala ñu naan la tey Oscar bi jaar na fi génn na fi fekk yow yàlla xam ne nii xamoo sax vraiment télé bi wala kii bi lan moo ciy dox daanaka bu école xase ubbi yow moom sa programme jeex na sa programme yëpp mooy jàng école ba daara ja kon tey bu ñu ñëwee ren bu ñu ñëwee léegi ñu gis ni niveau bi wàcc na kon dañuy delloo responsabilité bi ci ñëpp maanaam jamono ji soppeeku déjà mooy jamono boo xam ni numérique la léegi booy ñu ngi ak seen téléphone ñu ngi si kanamu télé bi écran bi tout moment kon ça veut dire que responsabilité partagée la mënuñu jël lépp yan ko jàngalekat yi parce que jàngalekat bi tout ce qu'il peut faire mooy ci classe bi moom li mu mën rek mooy joxe li mu xam maanaam programme biñ ko jox ni ko jàngale ko te même programme boobu noonu léegi dañ koo changé ba nga xam ni mu meloon ak contenu yi ñu daan jàngale léegi dañ ko modifié niñ koy jàngalee léegi dañu ko yombal ba nga xam ne vraiment xale bi sax moom vraiment dootul def effort nécessaire pour mun a wuti xam-xam boobu noonu ñun je pense monsieur bi daf la daan dóor sonal la pour nga mën a waaw xam dara yow da nga daan sonn mais léegi boo dóoree élève sax boo moytuwul yow da ngay am problème kon daanaka dóor bi bàyyi nañ ko yow léegi ñemeetoo dóor sa élève boo ko dóoree boo moytuwul ay tribunal ak yi kenn xam moo la ci nar a fekk kon da nga naan lii ce n'est plus nécessaire même bu fekkee ne autant dañ ko baniroon sax mais autant c'était accessible c'était acceptable parce que parents yi amuñu woon niveau d'étude bi amuñu woon benn ouverture bi ba mën a kii moo tax enseignants yi boobu dañu strictoon dañu sévéroon mais léegi daanaka yooyu yëpp dindi nañ ko teg fële léegi da ngay neexal da ngay négocier te kon xam xale xam ni xelam sorowul waaw booy waxtaan ak moom nga koy yedd danaan kii dafa am jot wala kii li mu wax lii lu mu doon boo ko naan bàyyil télé bi bul dem fii bul def laa dafa mel ni fi nga pare wax moom foofu la ci pare leçon bi am na si xale yoo xam ne noonu leen koy joxee noonu lañ koy yóbboo tëj ko kër ga buñ ñëwaatee amuñu benn amour man amuñu benn envie pour persévérer yow nag jàngalekat bi sa devoir ngay def da ngay préparé wu da ngay ñëw da ngay jàngale mais am na loo xam ni nag nekkatul sa volonté dépendre ci yow parents yi tamit kenn waxatul seen wax man dama xaw ma lan moo xew
parce que ñun li ma la expliqué woon ci commencement ba ñun da nga doon jàng doo am jàmm mais léegi parents yi dañoo démissionné wu carrément waaw dañoo démissionné la majeure partie du ñëpp nag am na si ñu ciy góorgóorlu wax dëgg yàlla boo demee dans les grandes villes surtout waajur yi dañ ciy taxaw bu baax a baax a baax mais am na ay yenn zone yooyu nekk vraiment da ngay am problème yow miy jàngale sax da ngay sonn parce que tu es au four et au moulin lépp ngay defandoo en même temps da ngay sonn da ngay topp xale yi di soññ di soññ di soññ di soññ amuñu répétiteur ñun autant da nga doon am ay répétiteur heure boo wàccee ngoonmaa bi ñun la acca jëlal say bagage demal ci répétiteur bi nga dem mu lay encadrer li nga defoon classe yëpp nga reprendre que def ay exercice mais tout ça léegi dafa des loolu moo manqué wax dëgg yàlla loolu yëpp manqué na plus le numérique surtout man loolu la foofu lay gën a accentué wu surtout le numérique surtout télé bi surtout modernisme bi lu mu changé si jàng bi dafa bëri ba vraiment mën nañu wax ni loolu mooy impact bi gën a garaaw si système bi li ma ci xalaat nag lu gàtt mooy peut-être bu ñu mënoon a modifier waat bu fekkee ne sax mënuñu dellu ci l'ancien système mais ñu modifier waat jàngale bi jéem ko adapté ak suñuy réalité aussi surtout ça parce que li ñu gën a sonal mooy langue bi ñuy jàngalee xam-xam bi langue étrangère la maanaam foog xale bi dégg tubaab ba pare door mën a capter yow li ngay jàngale lan la parce que li muy lire ci français làkku jàmbur la koy lire te bu fekkee ne xale bi amul parfaite maîtrise langue boobu noonu pour mu mën a développer xam-xam bi wala pour mu mën a am connaissance bi day xaw a métti trop en grosso modo daal man loolu laa ci gën a am lu mu ci mën a wax maanaam lépp la ñu war a xoolaat lépp la ñu war a xool te loolu nag politique état la état mooy définir politique mooy définir système boo xam ne ni nañ ci mën a tegu pour mën a dem de l'avant mais vraiment il y a des choses à changer il y a des choses à rectifier il y a des choses à modifier am na ci lu bëri loo xam ne wax dëgg yàlla war nañ ko xoolaat te dafay laaj réflexion bu yaatu te yaakaar naa waruñu ci xaar sax dañ ci war a jóg au plus tôt possible ndaxte problème am na vraiment. kon daal niveau bi wàcc ku ne am nga ci part muy côté parents yeeg ak enseignants yi parce que parents yi moom dañuy wax rek ku bëgg sa doom am dara faaw nga koy xañ yenn yi mais monsieur Niang suñu question bu mujj mooy déggoon nañ ci proposition ñu annuler CFEE yi maanaam ñu bañ koo defati ci examen yi ñu bañ ko cee boole xale bi day def CM2 rek passé yow d'accord nga ci avis boobu ñu supprimer ko wala ba tey da ngay d'accord ñu continuer ko ba tey nii parce que bu ñu xoolee am na ñu doon proposer loolu. waaw jërëjëf ci question boobu noonu li may njëkk a wax mooy particulièrement d'accord moom pour ñu supprimer CFEE mais ci ban fànn laa koy waxee mooy ni bu dee système bi ñu yor nii moom moo continuer bu dee anam bi ñu koy defee nii la je pense que ni amul benn impact pour ñu bàyyi ko ci système bi amul sens mais li ma doon d'accord man moo ñu revaloriser ka maanaam certificat fin d'études élémentaires gëdd bu mu amoon ak dayo bu mu amoon man dama naan nañ ko delloo foofu maanaam nañ ko joxaat valeur nañ ko mettre en valeur joxaat ko doole waaw muy diplôme boo xam ni dafay am solo maanaam dafa amoon solo CFEE dafa amoon solo pour man dañ ko war a delloo foofu noonu maanaam ñu rehausser le niveau des élèves ñu defaraat formation bi préparer waat xale yi defaraat système bi ba nga xam ne xale bi dina am niveau bi xale bi dina pare bu amee diplôme bi sax day fier xam ni moom mi réussir na lu rëy parce que boobu boo mësaan am certificat yow da ngay fier da nga naan man mi réussir naa lu rëy mais tey jii nii xale bi bu ko amee sax du xam ni moom am na diplôme mën na ko sax bañ a rendre compte pour moom l'essentiel mooy def naa CM2 jàll naa 6e xale bi loolu rek la de diplôme bi sax enseignant moo koy dem retiré ñëw jox ko bu ko joxee moom pare na ci xamatul sax lii ban sens la am man mën naa ko waxee noonu xale bi sax xamatul sensu diplôme bi mais autant da ngay xam lii lan la da ngay xam bii diplôme ban valeur la am su ma ko amee lan laa ci mën a am lan laa ci mën a def lan la muy jural mais tey diplôme bi perte na valeur am bu fekkee rek dañuy waxante dëgg perte na valeur am mooy bu dee système bi nii la continuer di doxee kon CFEE bi amatul njariñ mais bu fekkee ne dañu mayaat doole cycle bi mayaat doole jàng bi joxaat ko gëddëm kon mën nañ ko fi wàcce mais ñu gën ko revaloriser gën ko joxaat dayo bu mu amoon man loolu laay wax quoi moo gën ñu naan dañ koy supprimer pour man buñ ko supprimer mooy vraiment jàng bi day gën a daanu day gën a suux day gënaat am problème kon système bi la ñu war a rectifier mais pas di supprimer diplôme bi.
C'est très important monsieur Niang parce que fii ku fi xam bànneexu diplôme neex-neex bi da nga koy njukkale diplôme bi nga njëkk a am muy CFEE kon nañ ko gën a joxaat gëdd monsieur Niang Tacko TV mi ngi lay remercier di la bàyyi nga joxe sa mot de la fin. waaw kay pour jeexal rek dañ naan alhamdulillah ndax wax mu yegg sax yàlla la neex kon ñu santaat suñu borom bu baax a baax a baax ñu leen di gërëm aussi seen Tacko TV macha allah liggéey bi am na solo yal na ko yàlla suuxat jëmale ko ci kanam incha allah mu dem ca kaw a kaw a kaw di wax rek naka ñëpp a topp macha allah am na solo ñu lay gërëm yow mbokk mi doon laaj question yi. ak ñi ñuy déglu ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen ñaanal jàmm di wax tamit ngeen jégal ñu rek ci kàddu yi bu fekkee am na lu ci dëng bu fekkee tamit am na lu ci am solo rek ñu delloo lépp rek ci loxo suñu borom xam ni moo ñu kattanal may ñu doole ba mën ñu yeggale suñuy kàddu ñuy gërëm ñëpp di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di leen joxaat rendez-vous rek wax dëgg yàlla dinañuy sawar trop di wax fi njàngale mi ndax suñu liggéey la ci lañ nekk di ci waslu suñu àq kon heure bu ñu ci laajee rek wala ñu woo ñu ci rek dañ ciy sawar a tontu kon ñu leen di gërëm bu baax di ñaanal ñëpp jàmm wasalaam jërëjëf. jërëjëf Amadou Niang ñu gën laa xam ci monsieur Niang yow ñu ngi lay jaajëfal chaîne Tacko TV mi ngi lay jaajëfal di jaajëfal ñëpp ñi àndoon ak ñun seen émission école ak Mame Khalifa nii rek lay demee chaque mardi ñu ñëw ak beneen invité tey Amadou Niang la woon beneen mardi ak beneen invité di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun te xàddiwu leen di rafetlu vraiment message yi encouragement yi yàlla na yàlla xeeb dolli beneen mardi ñu ñëwaat ak beneen invité ngeen xam ne. fenn rek moom moo ko yor mooy Tacko TV di leen fa abonné tey appuyer suñuy cloche ndax suñuy notification yi di wàcc seen téléphone ngeen mën ñoo am à chaque fois kon Tacko TV ñu ngi leen di jaajëfal ci ànd bi yéen ñëpp di leen jox dig daje ba beneen mardi ak beneen invité jërë ngeen jëf. Grande émission sur votre chaîne Tacko TV. Oui, avec votre émission préférée, École ak Mame Khalifa. émission bu mag baa ngi noonu mbokk yi yegg si na yéen a ko doon laaj émission bu mag bi Mame Khalifa di leen koy defal l'école ndaanaan ci biir ndaanaan di ci dalal ay morom yi ndaanaanam. question réponse entre enseignant et enseignant, élève et enseignant. ay jàngat yu am solo ci biir école yi wante du ca yam di dalal enseignant yi benn par benn ñu jooy li nga xam ne moom moo leen metti wax li nga xam ne moom moo leen naqari biir enseignement bi xanaa leer ne woon na la yow mi doon wër Tacko TV lépp fi lay leeree gaaral nga votre chaîne préférée bul ko fàtte toutes les mardis chargé sa téléphone toog di ko xaar yu doy waar seen émission l'école ak Mame Khalifa yamul ci loolu yow mi nga xam ne seetaan nga vidéo bi nga am ci ay question bind ko ci suuf moo xam question yu jëm ci élèves yi la wala ci enseignants yi wala jàngat yu am solo yi ñuy def ci biir daara yi bu ko defee ñu andi la si yeneen émission yoo xam ne yu am solo la. ok émission baa ngi noonu l'école ak Mame Khalifa c'est votre chaîne préférée Tacko TV lumière du cœur leeru xol leeru xol leeru xol leeru xol yi